simile waaye yow xale yi kan moo leen di jàppale looloo jar a laaj termine yéene kay ne en tout cas taalibe yi daal xam naa ne kon ñu ngi leen di rey dama ne la ñu ngi leen di takk di leen tënk waaw waaye ca jamono jooje nguur gi ci boppam dam dañ koo takk daal di koy tënk liggoote ko dëgg la dama ne leen toroxtaange di coono li nga xam ne kon maanaam moom la taalibe yi di dund ni le kan moo leen di dimbale looloo jar a laaj non xale yi yéene kay gi ne dama ne leen tey daal seetlu gi leen la dama ni dafa mel ni nguuru Macky Sall gi lée daa tale amul benn saafara ngir dakkal toroxtaange gi nga xam ne nag maanaam moominu yàlla yi lée di xale yi kon moom lañ leen di teg dama ne gis nga xale yooyee waaw xoolal seenu dund kon fa muy mujjee bakkan mu rot rek daraam rek boog soobri ne dama ne am na benn sëriñu daara boo xam ne day daal nañ koy joxoñ ne moo dóor taalibeem kon ba taalibe ba dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la ca quartier cox na ca diwaanu Njàmbur la Louga waaw taalibe bi lée de Abou Bilaay Camara fukki at ak ñett la am ca lalu hôpitalam day la doon nettalee ne sëriñu daara baa ko dóor ba xale ba kon daa mujj dee allahu akbar waaye moo tax procureur day ubbi na ca l'enquête daal di ne indi tamit néew bi ci Ndakaaru njàggal Jóob ngir ñu daal di xool nag lan moo ko rey autopsie ba exclusive yéene kaay ne rey googee nga xam ne kon rey nañ ko taalibe ca Louga ak ca Dagana waaw taalibe yi day seen toroxtaange gaa ngay continuer ba léegi ni lée ca jamono joo xam ne nag maanaam ña ngay rey gone yi lée waaw critique yéene kaay nee na wàllum trafic international de drogue ba day GPI waaw fa la gaa yi di jaarale drogue bi léegi de maar day taali cocaïne bi ci Ndakaaru waaw ci ay mbuus ay tak di ay sachet waaw ca lañ koy jaarale jox ko GPI te am na yenn GPI yoo xam ne sax ndeysaan xamuñ liggéey giriir de déet ñu fay leen rek ñu yox yéene kaay gi ne ardo ñu ngi day boo sàggane dana yox nag dem kon taka subu rëbës gële moom ardo ñu ngi moo doon jàppale kon Guy Marius Sagna enquête yéene kaay ne dialogue politique ba day ak yelle fu Karim Wade ak Khalifa Sall mi la ñu delloo leen ko waaw gars yi danañu mbëkk ca miir de ca impasse la ñu jëm laa la wax waaw parce que ñi ànd ak Macky Sall day bëgguñ caa wax te opposition bi daal la ñu gis mooy Karim Wade mi la ak Khalifa Sall nañ leen delloowaat seen ak yelleef Saliou Sarr nee na mais coow li loolu la nañ leen delloo seen ak seen yelleef affaire bi nekkul ay affaire u amnistie ñeng patiti patata yéeni kaa ngi ne boole président de la république ak jiite parti day waaw débat bi instant bi foofee la gars yi nekk de sur quotidien général ñaa waaw lam bëgg daal mooy waxtaan ba jubóo di wàllum consensus ci lu jëm nag ci wàllum arrêté maître Ousmane Ngom ba organisation marché ba ci sax wàllum article 80 ba laast waaye Khalifa Sall mi waaw noppi bi nga xam ne noppi na ko ni lée jaaxal nañu bari lii moom ay stratégie calcul politique la wala ragal la looloo jar a laaj cay dialogue politique ba source aané dialogue politique boobee day cabinet Famara Ibrahima Sagna waaw ragal lu na de dama ne la conseil ak assistante yi rek mat nañu fukk ak juróom wala ñu ëpp ko ñooñee dee bu weer wi dee ba ñu fayee ku rek budget comité ba jeex maar di taali dama ne la ku ca nekk laal nga téeméeri junniy dëgg si lëf daa la wax 575 000 francs waay noos nga tàmbali na cay dialogue politique ba wàllum politique yoo jee réew mi quotidien nee na statut spécial day ville de Dakar maître Abdoulaye Wade d'accordul tey te d'accordul ëllëg laa la wax xamal na ko maître Abdoulaye Tine ajuma ji ñu génn day lañ doon daje waaw maître Abdoulaye Wade ne man de pare naa ngir wàcc ci mbedd mi lée ngir xeex ak wàllum projet boobee laa la wax bu ko jëree sax ma bàyyi fa sama bakkan maar day tali déet waay mamboy Abdoulaye Wade ne waaw dama ne la projet boobee du jàll sa projet ne passera pas Macky Sall ci boppam kon ci suñu kaw néew lay jaar ngir fal maire de Dakar dëgg la maître Abdoulaye Tine ci yéene kaay gi waaw xamal na Abdoulaye Wade ne ko ñaari parti am doole ci Sénégal gi lée di PS ak PDS waaw ay bato la yooyu jëñëx amuñu capitaine ñaari parti yooyu maître Abdoulaye Tine ne PDS ak PS waaw dañoo war a booloo doon benn songu Macky Sall mi lée ci élection député yi di ñëw jéemoon nañ ko waaye doxul critique yéene kaay ne xeex bi nga xam ne nag moo am kon ci APR googe Macky Sall ana kan moo koy doon waaw ñiy làqatu ci suuf waaye ñan ñooy complot Macky Sall noonu comploteurs yi ñan lañu dañuy wax nii rek waaye mësuñoo tudd tur waaye responsable APR bu ne yaa ngay woo président parti bi ngir ñu dagg bopp ñooñee nga xam ne ñoo làqatu ci suuf waaw ñooñee daal buñ nekkulee ay ministre nekk ay haut cadre yoo xam ne ñu ngi ci appareil état bi laa la wax en tout cas ay jege ñaale Macky Sall lañu ñoo koy comploter ngir waajal 2024 exclusive yéene kaay ne en tout cas am na ay kilifa yu bare bare yoo xam ne daal taxal nañ leen wala ñu tudd leen ci ay musiba scandale financier bu dee ñenn ña nag buur ci boppam moo leen jàpp loxo ca poos waaw ñeneen ñi moom ay rajo kang-kang la ay tuuma waa léegi alalu askan woowee nga xam ne dañ ne ko nañu koo caxat-caxatee sàcc ko wala ay njuuj njaaji mbirum fraude alal ju leewul ci xaalisu askan wi lée dañ lay leer Cheikh Oumar Anne 500 millions Aly Ngouille Ndiaye 300 milliards Mame Mbaye Niang 29 milliards Mamour Diallo 94 milliards Siré Dia 108 milliards Racine Sy 76 millions Cheikh Kanté 17 milliards Amadou Ba 40 milliards Aliou Sall 6 000 milliards kookoy seet les ko yéene kaa ne en tout cas gouvernement bu Canada day toroxal nañ waa Sénégal de jéebaane leen wili paane leen nee na
ñàkku kaaraange gi tere bi ñuy tere góor jigéen attaque terroriste mar di tàgg waa Canada kay dem nañ bay wax seen mbokk góor jigéen yi lée ñu def attention ci seenu tukki fii ci Sénégal Le Quotidien yéene kaay ne Banque africaine de développement day ma ngay auditer plan Sénégal émergent ba nag ci aéroport international Blaise Diagne TER bi ak autoroute à péage ba dëgg la 24 heures yéene kaay ne ñeenti nappkatu Sénégal day ca Ndar waaw teg nañ leen loxo day ca Mauritanie géej ga Le Soleil yéene kaay ne moo ni diggante Sénégal ak Mauritanie day nice good fine président kay ma ngi fa woon sax ci tukki lees ko yéene kaay ne coowal Thione Seck li ne jàppante yu tar moo am démb diggante ay avocat yu Thione Seck avocat général ba ak juge ba grand place ne APS day yëngu na nee nañ xaalis daal lañu fa sàcc mardi juróom benn fukk ak juróom di 65 millions ñoo ne may ci table directeur ba directeur ba tuumal Bamba Kassé waaye moom directeur ba day ñetti plainte lañ ko def moom Thierno Birahim Fall waaw Bamba Kassé ci laas ne Thierno Birahim Fall mi le directeur APS waaw mais ñin dañoo yaakaar ne xanaa dafa am kenn ku nekk ci ginnaawam di ko protéger box boobu li ne coowal doomu Mame Matar Gueye ba day déglu nañu ñëpp njabootu ko gis xale ba tamit déglu nañu ko Moustapha Diakhaté day nee na policier bi li na jum waaw dañ koo war a dàq laa la wax léegi ko yéene kaay ne en tout cas Mame Matar Gueye day aduna ko jàppale ñëpp fa ko jàppale di ko soutenir loolay dëgg évidence yéene kaay ak sursaane Abdoulaye Diouf Sarr day ginnaaw Mame Ndiare lébuy ci Yoff waaw saltige nekk ca diwaanu Fimela jóg nañ di jàpp ci coronavirus yi de toll nañ ci juróom-ñaar fukk ak ñett ci ay village Famara Ba Saline ji de waaw nee nañu coronavirus yoo jee warta laal benn sénégalais warta dugg Sénégal it Famara Ba sax ñu ma àndal day nee nañu la ñu defoon ca jamonoy Ebola jooje lañ fa séene defaat ngir jàngoroy chinois ji le daal du ñuy sori na dem rek 24 heures yéene kaay ne diggante Dakar ak Bamako waaw en tout cas tak der yi day nañuy noggatoo chauffeur si ñaaw na torop di leen raket di jël seen xaalis lii tax na ba kuréel gi nga xam ne nag maanaam moo njaboote daal transporteurs yi yu ma yu Sénégal waaw dañuy grève de suba kay lañ fa séene grève ca yàlla waaye gis nga transporteurs yooyee ñoom góoraxuma ak lu ñu grève buñ fàtte pétrole bi parce que suul gaz du ko tere xeeñ troisième mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek boo paree mën a la tëjal jëf lu të xam dafa yàggul la wala fox journal Libération xëy na dañuy wax ne léegi tey ñu xam kan wala ñan ñoo faatoon ca Fass kawoon ga ca Kaolack doomu Amérique bii di Mohamed Cissé ubbil yéenekaay bi ñaar ñuy ci tegagum loxo jàpp ne seen loxo génn ci kenn ci enquête bu dugal na ko ba mu dugg génne ko ci faatu Mohamed Cissé du yomb ne journal bi mi ngi ñuy xamal ne bi ko enquêteur yi jàppee dañu ko yóbbu këram ba ñu yeggee këram gis fa benn yére bu taq deret bi ñu ko laajee fu deret ji jóge li mu leen tontu mooy benn mala bu ma rayoon deret ja moo ma taq libération nañu waaye ba ñuy defee ay analyse gis nañu ne waa ji waxul dëgg deret ja ci nit la jóge ñu jóge fa ñëw ci l'observateur ab gëstu bu yaatu la xëy ci l'hôpital yi réew mi ak seeni mbalit la mu ca gis moo di musiba ne bari nay l'hôpital yu nekk fii ci réew mi jigéen ji wasin bu ñu ko réewlee ba nuppi ànd ba moo kit nit ku ñu war a faj ba paj ma soxla ñu dagg ay cëram li ñu seetlu moo di loolee bu ñu ko defee li ñu seetlu ci yeneen l'hôpital yi mooy dañu koy congeler pendant une semaine bu ñu ca noppee gas ko suul googe ñu leen di suul nag l'observateur gis na ne mën naa jur lu nekk deretu malade yi mën naa contaminer nappe phréatique bi ci seen gëstu bi ñoom waa l'observateur ci la ñu xamit ne lii d'hospitalisation bu nekk 0,2 déchets dangereux mu di mbalit mu ànd ak tookee dana ci génnee bés bu nekk ci bésub tay bi grand place ci APS agence presse Sénégal fa la xëy ak li mu tuddee jëfi manquant ju fa am coowal détournement dig jalgati moo lëmbee kër ga jamono ji ne 65 millions yu joxoon kër gi di APS ngir doon ko jàppale ci campagne électorale bi xaalis boobee moo réer mër ca taabali directeur ba Thierno Birahim Fall grand place di laaj xaalisu campagne boobee ana ko sàcc ana fan la jaar Thierno Birahim Fall directeur général bu APS grand place mi ngi ñuy xamal ne am na ñetti plainte yu tege ci kawam lu jëm ci defante bu mu nekkee ak agent ya ci agence presse Sénégal yéenekaay bi ne nañu waa Synpics naru ñoo toog di ko seetaan taxaw nañu tàkku ba dëgër ngir jàppale seen secrétaire général bi di Bamba Kassé mi directeur général bu APS suspendre moom Bamba Kassé secrétaire général bu Synpics di ñu wax ci xët mu njëkku la Sénégal ne directeur général bu APS ak li mu nekkee ca kër ga te ba léegi dara fekko ci dafa mel ne dafa am kilifa gu nekk ci ginnaawam di ko protéger topp leen ma ci la témoigné ñu seeti doomi Mame Matar Gueye ju jigéen ju ñeen dafa réeroon journal bi nee nañu xale bu jigéen bi réerul woon moo ko waxal boppam ma ngi ko waxee ca police nee na police yi damaa fen sama bàyyi ndax dafa mën a laaj li xew moo di jouru Saint-Valentin ci ngoon gi ay boori 19h benn faram bu ñu naan Babacar ñu gën koo xam ci Wiz moo ko message WhatsApp ne ko nañu daje Yoff ci buntu marathon bi xale bu jigéen bi dem fekki ko ñu ànd dem ci benn auberge bu tudd Hong Kong fa la ñu nekk ba ay 3h du matin ñu xool seen montar gis ne ñibbi wees nañ ñu fanaan bi ma xëyee ci laa dem sama kër benn xarit bu tudd Aram Fall foofee laa toog ba ay 15h foofeet fa laa yégée ne ñoo ngi ma doon wër waa kër ga ñoo ma forcé delloo ma Vox Populi nañu moom xale bu jigéen bi déglu gañ ko doon déglu ca police jeex na buukale nañu audition bi ba doomi Mame Matar Gueye gi dellu na ngéyeen yóbbu woon nañu ko it ci gynécologue ngir mu xool ko résultat yi ñoo ngi koy xaar tey jii journal Record nee nañu ñi bëgg football dinañu dund ñaari match yu neex te am solo mu tënku ci 8e de finale aller Ligue des Champions Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye moo war a football
football ak Dortmund. Liverpool bu Sadio Mané war a daje ak Atlético Madrid jongante boobee record jàpp ne dansé la ci Sadio Mané ak i gaayam stade dina kay nañu ak lu ci mën di xew daal ñaari max yi war a am tey ji ci ngoon match du ko gën a neex ci ay huitième de finale Yaxya Jóob Yékini ak CNG bi ndax yegguñu ci point final laaj la buy xëy di sampe ci xët mu njëkk sunu lamb li ko waral moo di moom Yékini dafa bokk ci CNG bi te ñaare réunion yu bari du ca dem ñaareel bayit mooy dafay faral di yëkkati ay kàddu yoo xam ne da cay ŋàññi doxalinu CNG bi sunu lamb bind ne Yékini ak CNG bi ndax awuñu yoonu séddoo ab yóbbal mbaa yéena nga ca dialogue politique bu nu suma ci même réew ci yoon bu amul buntu la nekk enquête ne dara waralu ko nag lu dul mbiru Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall ndax bu dañuy ànd ak Macky Sall nee nañu bëggunu ci wax l'opposition bu Sénégal ne wax mënu cee ñàkk faw mu am ci ndax faw Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall seenub ak seenub yelleef ñu delloowaat leen ko Saliou Sarr ci opposition bi la bokk ni ñoom waxuñu mbiru amnistie lañu bëgg kay mooy Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade seenub ak seenub yelleef moo xam civil wala politique ñu delloo leen ko Déthié Faye mi jiitee noonu na la ñëw ci enquête quotidien ni xalaat bii jip ci dialogue politique bi moo nar a yàq dërë politiciens yi leneen lu ñu doon waxtaane ci dialogue politique yi mooy nekk président ba noppi nekk njiitu parti politique ci Sénégal Sud Quotidien ne en tout cas dialogue bi nu sumb ci mim réew coow li ci bëri na dalee ko ci arrêté Ousmane Ngom marche yi ni mu tëddee ci réew mi ak article 80 lépp général Niang waxtaan wu yaatu la ci sumb ngir dëggoo am ci laas ne Khalifa Ababacar Sall maire Dakar ba woon pataralam gi jaaxal na askanuk Sénégal yéeglekaay bi ne mbir yi nag ndax politique la am ab ragal la réew mi Quotidien ma nga ca statut spécial bu maire bu Ndakaaru yéeglekaay bi ne Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade ma ngay kaafu njiiti réew Macky Sall ne boo mayul dana wàcc mbedd bi yëngu-yëngal ndaxte nee na bi dee dogal andu ci tey andu ci ëllëg Le Quotidien Banque africaine de développement maanaam BAD yabal na ay ndawam fii ci Ndakaaru démb ba tey ñu ngi fi te la ñuy lëñbët mooy koppar yi nga xam ne jox nañ ko état bu Sénégal jëm ci AIBD TER bi autoroute à péage bi toll ci junni milliards ak téeméer juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar lañu bëgg lëñbët xool koppar googee fan la dugg Les Échos ne réewum Canada ma ngay jéebaane réewum Sénégal dalee ko ci ñàkkum kaaraan gi ëllëwtu ko askanuk Sénégal mbirum góor jigéen ni ñu tere ci réew mi ak attaque terroriste yi loolu tax ba réewum Canada ni ay góor jigéenam terewul leen ñu dikk ci Sénégal waaye bu yóbboo nu xoolaat bu baax na ñuy taxawee ci réew mi réewum Canada yamu ca ndaxte dellu na di yemale ay doomam yi nekk ci Sénégal la am ca APS Grand Place ci la xëy tey yéeglekaay bi ne lu toll ci juróom benn fukk ak juróomi million sunu koppar moo seey ni menten réer ne mër te la ca gën a doy waar koppar googee nag kenn xamul anakan moo ko sàcc Grand Place ne en tout cas directeur général ba Bamba Kassé la jokkoor baaraamu tuuma ni lu ji njaag mooma ba noppi dàq ñaari soxna yi nekkoon ca bërëbu liggéeykaay ba yéeglekaay bi ne kuréelu taskatu xabaar ci réew mi taxaw temm nag lañu def booloo doon benn ngir jàppal tànk seen naataango bi doon itam seen secrétaire général Bamba Kassé ba noppi teg ci kaw table gi ñetti plainte yoo xam ne Thierno Birahim Fall di njiital APS lañu ko jagleel L'Observateur ne musiba dëgg nag moo am ci garab yi nga xam ni ginnaaw jëfandikoo gi dañ koy sànni ak loraange gi moo mën a indil askan wi ñeel seen wàllu wér-gu-yaram enquête ne atteb Thione Ballago Seck ak Alaaji Jiite dàq nañu ko ba ñaar fukki fan ak ñett ceeru mars at wi ñu nekk Les Échos ne en tout cas démb procès bi tàng na jër diggante ñiy layool Thione Ballago Seck avocat général bi ak juge bi Walfadjri dinu nettali li xew ci atte ba minute par minute yëglekaay bi ne démb daal tàng na jër diggante avocat Thione Ballago Seck yi ak parquet bu tribunal bi loolee tax ba ñu dàkk atte bi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars source a ne atteb Thione Ballago Seck kay démb tàng na jër saf na saf coowal Fatou Bintou Diop doomu Mame Matar Gueye déglu gi tëj nañ ko démb te ñi nga xam ne ñoo gis gune gi déglu nañ leen ba noppi résultat gynécologique yi niki tey leen koy xaar laas ne beneen sëriñ daara turam jib na ci faatu taalibe Vox Populi ni musiba dëgg nag moo am ca gox bu ñu naan coox na nekk ca Ñambur ca Louga taalibe bii di Abibulaay Camara fukki at ak ñett la am ca lalu hôpital ba mu nekk la jokkor baraamu tuuma sëriñ daaraam yéglekaay bi ne procureur ubbi na ci blanquette ba noppi néew gune gi mu ngi fii ci Ndakaaru ngir autopsie libération ne enquête bi ñu ubbi woon ci faatu Mohamed américain ca Kaolack ñaar ñi ñu jàppoon ñoo ko faat kenn ki moom takk na ci rib maanaam mënatu cee set ñu bàkku jëm ci làmb ji diggante Yaxya Joob Yékini roi des arènes ba woon ak CNG diggante gi neexatul te boobu mooy lee sëy ba ci tas la jëm loolee nag dara waru lu ko lu dul ñàkk te waaye Yékini ci réunion yi ak xeer yi nga xam ne mu ngi koy jóor Aliou Sarr ak i gaayam musiba dëgg moom te sigi coor yéglekaay bi ne benn infirmière ak kenn ku jigéen ku bëggoon a yàq ëmbam ñu nga ci loxo yoon jamono ji yéglekaay bi ne ndaw si ëmboon bëgg yàq biir bi benn tusi ak juróom-ñaari téeméer maanaam 3500 francs la fay ngir yàq ëmb bi da ngay seet loolu rek dal leen ak jàmm ñiy yëngatu ci wàllu langu politique te ñu bokk nag ci biir commission cellulaire bi nga xam ne nag ñoom la ñu dénk lépp lu jublu ci wàllu dialogue politique bi tey jii nag dinañu amal ci lu tollook juróom fukk ak juróom-meeleeli yoon bi nga xam ne daal ñu ngi koy daje nag ngir waxtaanee lépp lu jublu nag ci wàllu dialogue politique boobu kon autolikaay bi di Sud Quotidien la mu gis moom mooy ne commission boobu nag ñu ngi liggéey bu baax a baax te it ndaje bi nga xam ne nag tey jii moom lañ fas yéene amal dinañ ci daal di waxtaanee ci ay poñ yu am solo ay poñ yoo xam ne nag kii di général ñaa la mu ca bëgg moom mooy ñu daal di ci waxtaan ba juboo si ñoom ñëpp ci poñ yooyu suñu naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne mi ngi toll ci juróom ñett suñu naataango yi daal di lim nag wàllu bulletin unique bi wàllu caution wàllu parrainage ak tamit arrêté Ousmane Ngom mi nga xam ne nag dafay tere yenn
ci ay doxum ñaxtu yi nga xam ne dañu koy amal ci xolu Ndakaaru wante it article 80 bu code pénal bi ci la daal di bokk suñu naataango yi tamit daal di nañ ci yokk mbirum Karim Wade ak tamit ki nga xam ne de moom mooy Khalifa Ababacar Sall ndaxte fan yi yëpp ña ngay lam-laamee ne ñoom moom dañoo war a setal seen der ba mu set wecc maanaam daal jébbal leen lu ñuy tuddee ab amnistie kon autolikaay bii di Sud Quotidien la mu gis moom mooy nag ci ndajeb tey bi nga xam ne nag commission cellulaire bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu dialogue politique bi di amal tey ji daal dina am solo torop wàllu politique dañ ciy des ndaxte tey ji autolikaay bii di laas la muy laajte moom mooy tekk tekkaaral bi nga xam ne nag moom la Khalifa Sall nekkee ba ñu ko génne kaso ba léegi lan moo ko waral suñu naataango yi la ñu gis moom mooy ne kii di Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne nag caabi daf ko féete woon gannaaw wante sa mujjantal ga ñu daal di ko fay génne moom de ba mu génnee ba léegi lu weesu nag dem di nemmeeku ji ñi nga xam ne daal ñoom ñooy ay am di jaamam ak ay xaritam moom de du yëkkati benn kàddu ci wàll gi ni mel suñu naataango yi jokkoo nañ ci ak Bakary Domingo Mané moom di ab analyste politique daal di ne xamle ne Khalifa Sall buggul wax ndaxte su waxee mën na jox nag gànnaay ñi nga xam ne nag tey jii daal dañu ko bëgg a fexeel wante Idrissa Diallo nekk na ku far ci ginnaaw Khalifa Sall moom mu daal di gis ne Khalifa su waxee daal dina am nit ñu bëri ñoo xam ne daf leen di déranger la xew nag ca APS tey jii moom la autolikaay bii di waa Grand Place daal di xëyee ndaxte foofu moom la fa xew du dëgg du yoon autolikaay bii di waa Grand Place ne ñu nag ca APS dara doxatu fa ndaxte foofu moom ay mbirum détournement lañ fa daal di mujjee suli ki nga xam ne nag moom mooy Thierno Birahim Fall te mu daal di jiite kuréel liggéeykaay googu moom mooy joxoñ baaraamu tuuma kii nga xam ne nag moom mooy Bamba Kassé ci wàllu luubal googu moom ci biir autolikaay bii di 24 heures ma ngay xamle ne kii di Thierno Birahim Fall dafa bëgg rek nit ñi di xalaat leneen loolu moom moo tax mu daal di fësal mbir bi ni mel wante moom di Bamba Kassé daal di ne gëm daal ne du mujjee fenn ndaxte la ñu koy tuumaal yëpp daal def ci lenn njiitu réewum Sénégal mi ngi amal ab tukki nemmeeku fa li nga xam ne nag moom mooy Mauritanie autolikaay bi di Le Soleil nañu ab tukki xaritoo la wante mën nañu wax tamit ne ci diggante ñaari njiitu réew yi dinañu waxtaanee nag bu baax a baax lépp lu jublu nag ci wàllu gisement de gaz Grand Tortue Ahmeyim bi nga xam ne ñaari dëkk yi nag ñoom ñoo ko seq te nag exploitation bi ñu daal di koy dénk kërub liggéeykaay bi bàyyeeko ca Grande-Bretagne di BP joriñ gu njëkk bu réewum Canada ginnaaw ba mu fi amalee ab tukki ndemeeku ba ñibbiwaat ci këram moom de dafa mel ni nag ne lu mu fi jëlee neexul dara waaye ndaxte autolikaay bi di Les Échos mi ngi ñuy xamal ni gouvernement bu réewum Canada ñoom nag ñoo ngay tere nag ñi nga xam ne de ñoom ñooy góor jigéen ya nekk foofu nga xam ne moom mooy ca Canada ngir ñu ñëw nag fii ci même réew ndaxte xam nañu nag ne fii ci biir Sénégal ñoom de wàllum góor jigéen moom bugguñu ko tey bugguñu ko ëllëg ñu ne déet ni waaye gouvernement bu réewum Canada di wax nag ay doomam ne sax suñu buggee nag ñëw fii nga xam ne de moom mooy ci biir Sénégal nañu ko xoolaat bu baax a baax ndaxte nag fu si mel ni Dakar fitna bëri na fi accident yi tamit bëri na fi ci biir réew mi ñu wax nag ci enquête bi nga xam ne nag tàmbale woon nañu ko jëmale ko ci faatu ba bakken Mohamed Cissé américain mu xewee woon fa li nga xam ne moom mooy ca Fass Kawoon autolikaay bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne am na ñaar ñoo xam ne nag dañu leen a jàppoon ci wàll gi ni mel wante dafa mel ni nag ne tuuma yëpp daal ñoo ngi koy jëmale ci kenn ci ñoom ndaxte kooku dañoo fekkoon nag deret ci yére bi nga xam ne moom la soloon muy wax nag ne deretu benn mala bu mu reyoon la wante ba ñu defee ay analyse la ñu daal di gisee ne deretu kii di Mohamed Cissé américain la beneen taalibe daal di ne ñàkk bakkenam ginnaaw ay dóor yu métti yi nga xam ne nag moom di taalibe bi laata nag muy génn àddina daal di ne xamle ne sëriñ daara bi moom moo ko dóor autolikaay bi di Vox Populi du ñu xamal nag ne mbir ya ma nga xewee te Louga rawatina nag ci quartier Coxna xale bi nga xam ne mi ngi am ci lu tolloog fukki at ak ñett moom de ba ñu ko yóbbee l'hôpital la daal di dénk ay waajuram ne nag sëriñ daaram bi moom moo ko dóor yu métti ci noonu sax la nag famille bi daal di yóbbee mbir yi ci kanamu yoon procureur daal di ubbi benn enquête ñu fas yéene nag jëlee néewu taalibe boobu foofu nga xam ne moom mooy te Louga ngir indi ko fii ci biir Dakar rawatina nag ci hôpital Aristide Le Dantec ngir daal di koy liñatu def li ñuy tuddee autopsie bu boobaa moom dinañu xam ndax ay dóor yu métti moom moo ko faat wala bokk leneen wàllaam la ñu koy jeexalee autolikaay bii di sunu lamb moom mooy laajte ndax kii di Yékini ba léegi nag mi ngi bokk ci biir CNG ndaxte moom mosul teewee nag ci ndaje yi nga xam ne waa CNG dañu koy amal rax ci dool yi dafay faral di yëkkati ay kàddu yoo xam ne dafa waroo ak waa CNG en tout cas suñu naataango yi li ñu gis moom mooy ne kii fi nekkoon nag roi des arènes di Yaxya Diop Yékini ëllëgam ci biir CNG boobu moom wóoratul